asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu bokki taalibi yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd bii ak bis yi nu toll di bis yu tedd yu màgg muy weeru tamxarit nga xam ne ci la sëriñ bi waaje woon wàccaayam woowee dénkaane ci dénkaaneem yooyee xam ngeen ne fii ñu toll rek fukki fan ak juróom jëm fukk ak juróom benn ci la tàmbali fatu ba woote boobu mu woote ci takkusaan di bisub gaaw wax ak nit ñi lam war a wax ak ñoom lépp bàyyiwul dara sëñ Mad Lamin Jóob di ko jottalil dëkk bépp wax ànd ñëw fekke si waxtaan wa kenn desut naar yi tëj seeni bitik tari bi yëpp teew muy waxtaan bañ noddu timis mu jóg julli toog ca mihraab ba nekk fa gee ba jiite gee daal di génn ñu ne ànd ak moom di dugg ci biir mu dénkaane lam dénkaane gannaaw dénkaane bu matale ba wax ne man ñang suñaafe la jubloo wax ne nay jiite ci jàkk ji ba gàmm ko kon samp na ko naka jekk moo doon a naay ba waaye sampaat na ko ngir wane ne mooy imaam ji muy rakkam jum doy la woon ci diine te fonk ko lool bokk ak maam Seex Anta lépp Sëñ Afi Mbakke daal di dugg ci biir nag wax ne ana Seex Fattako te mooy nijaay ci Seex Muhammadul Murtada Sëñ Seex Fattako Jóob mu woolu ko ne ko na defaraat doom yi mooy caabi yi la bëgg a wax bunt yi ñu sansewaat selluur yi ak caabi yi mu daal di sansewaat bunt yooyu yëpp caabi yi waaye mel nam sëñ Maxtaar Sile nag ak sëñ Mad Lamin ñoo ne woon ci biir des fa sëñ Mad Lamin moom moo sës ci sëñ bi ci waxtu woowu di ko noddal di ko liqaamal sëñ Maxtaar Sile nag man nga ne mooy bëkk néeg bi nga xam ne waxtu wu ne lam war a def bu jotee moom mu def ko dafa amoon nu ko sëñ bi nose woon ba nga xam ne du déglu sax comme ni Anas meloon ci sallallahu alayhi wasallam rek la mel ci sëñ bi waxtu wu ne rek lam ca war a def bu jotee dana ko def ndax xam ne la ci sëñ bi soxla ak nam ko bëggee sëñ Mad Lamin nag ci secrétaire yi la bokkoon di bindal sëñ bi dox diggam ak bindkat yi itam waaye foofu yi nag sëñ moom la woolu ne ko bu nodd jotee ñëwal nodd te bu nodd gi daanoo li xaamal ci loolu la wéy di wéy ba ci yor bu altine bu tàng masalan gaawu ci guddi ca fajar ga nodd na sëñ bi julli ànd ak moom léeg-léeg mu gis ko léeg-léeg mu ne ko bismillah mu tolloog moom ci bunt bi néeg bi mu ne ba yàlla dogal ci altine ji ci ay 1 heure mooy tuuti man ngay daal diggante midi et demi jëm 1 heure mooy quart xëy na diggante boobu du ko sori am na taw sum taw fekk sëñ baa ngi toogoon ci xay googu ci kër gi nga xam ne moo ko jëmbatal boppam suuxat ko ci satlaam ba mu màgg ba mu toog ci kër gi moom la daa wax naan bàyyaxtoo fil barri taxta shajara garab googu lay wax foofu nag la jógee ci taw soo si dox ak tànkam ñu gis tànk bi dox na ci taw bi dugg ci biir néeg bi boobu lañ mujj gis sëñ bi ci zahir mujj gaa gis nag taxut kenn mën a xam kañ la dem ca boroomam waaye daal boobu lañ ko mujj gis waaye li tax sëñ Mad Lamin wax ak sëñ Mudu mooy dafa noddaat ca takk tisbaar ga kenn waxut dara te fu masaa nodd sëñ bi da ko naan bisimilah mu la xam léegi nag loolu moo waral mu fanaane loolu ba suba ci talaata ji ca yor gis na ne ci timis gi ak gée gi ak fajar gi sëñ bi tontuwut
xelam tàmbali am lu mu xalaat mu génn di wër sëñ Moodu far fekk sëñ Moodu jóge ñaaxeen jaar gaawaan ñëw njaareem am yu mu doon batale ci kër yi ngir nga war a dem ci toolam yi nekk ci Touba foofu la ko fekk nag naxanteeg moom ba andi ko ci kër gi ndax sëñ Moodu sax bëggutoon a jaar ci kër gi ndax bañoon tool ya yam war a jëm di tardé ndax dafa toll ci jamonoy nawet daa bëggoon rek batale ci këram googu dox li muy dox te daal di jàll ndax sëriñ bi moom ku xas egsi ci moom amatoo looy def te tool yam koy liggéeyal la bëggoon dem toppatoo ji ko moo tax sëñ Moodu Lamin sonn na ca lool sax ñu doon ànd dugg ci biir biñ jógee nag la ko ne nag damaa seetlu dem ba tey daf ma daan noddloo buñ noddee ba noppi ma li xam te dem ba tey gis naa ne defu ko moo tax ma ne naa la woo loolu kon tisbaar la mujj dégg loolu ba ci fajari gaawu ji ba ci fajari talaata ji ci yor mu génn wax ko sëñ Moodu ànd ak moom ñëw biñu egsee nag ci la sëñ Moodu laaja ne ko ndax sëñ Basiru ngi ci dëkk bi mu ne ko waaw mu ne ko nañ ma ko woyal ñu dem woy sëñ Basiru bi sëñ Basiru egsee nag ci la sëñ Moodu ne ko nañ àgg xool ko ba xam sëñ Mat Lamin ànd ak moom ak sëñ Basiru bi sëñ Basiru di ñëw ànd naag nijaayam ji ñuy wax sëñ Seex Xari Jang sëñ Moodu it àndoon naag Ablaye Jóob lew na waaye biñ duggee ci biir nag dañoo tëj bunt yi kenn génnatut kenn duggatut waaye bi sëñ Moodu egsee ànd ak sëñ Basiru sëñ Mat Lamin ne ko fii lañ ko mujj gisee démb ci altine ji ci tisbaar bi tisbaar di bëgg a jot dox na ci taw bi ba dugg fi mu ne ko ubbil bunt bi biñ ko ubbee nag lañ fekk genn romb jaan gu baax buñ defar mucc ayib lal ci sijaada ab dar ab sijaada yi rek sijaada yi jullikaay waaye day bu yaatu ñu lal ko ci ba mu daj lañ ko fekk mu tëdd ci tëddin wu rafet bu jekk bi sëñ Moodu Lamin ubbee yam ci moom daane sëñ Basiru mi ngi nii sëñ Moodu ne sëñ Basiru duggal sëñ Basiru dugg sëñ Moodu topp ci bi sëñ Moodu duggee daal ne ko àggal xool ko ba xam ci la sëñ Basiru sukki fi suuf di raay jëmm ji di ko bës di ko raay ba mu neex ko mu ne ko nuru na ne nekkatu fi de nurootut ko fi ne de waaw foofu nag dis na ci sëñ Moodu lool ba xaw ko tàggaleeg sagom waaye nag ni ko sëñ bi waajale ak ni mu ko yare ci xam-xam ak sago ak lépp rek xelam delsi ñu àndaan nag génn ci biti toog ca kees ga tàmbali waxtaan nuñ koy waajale ngir indi ko Tuuba foofee rek lañ ñose lépp ba wooyi Mahamadan Tàndax yi mi ko doon waajal nga xam ne ab sërif la moo daan noddal sëñ bi di ko la xaamal moom lañ jëli ci ka sëñ Matar Bintaloo ngir bu guddee ci talaata ca guddi mu mën ko waajal boo ko defee nag sëñ Mat Lamin mii jàppale ko ci liggéey ba ak sëñ Seex Jóob mi nga xam ne mook soxna Fatima du Maam Jóob ñoo bokk ndey ak baay di nijaay sëñ Basiru ñoom ñaar ñu doon jàppale Mahamadan Tàndax yi mu ci liggéey booba ci néeg boobu yi nga xam ne fi lañ ko mujjee gise fi lañ ko waajale boo ko defee nag ci yooru talaata ji bi ñu waxtaanee ba dem ci commandant ba commandant andi docteur boo xam ne nit ku ñuul la vérifié ba xam wér na wala wérut ba def rapport am nangu ne kon léegi d'accord nañ ne génn àddina ndax dañoo wax ne loolu miin nañ ko ci sëriñ bi jékki-jékki nag mel na ku fi nekkatut ba mujj mu xëy mu jékki-jékki gis muy julli wala muy def leneen loolu tàmm nañ ko ci moom ci géej gi ba tax na lii ngeen wax ne moom ngeen gis rek moom doyu leen dañ koy xool seen bopp xam dëgg la am dit waaye nag nit ku ñuul moo ñëw xool ko ba ne d'accord nañ ci ne sëñ bi génn àddina kon léegi nag ñu door a joxe seen autorisation boo xam ne provisoirement la pour ñu indi sëñ bi Touba. kon gannaaw bi ñu amee autorisation provisoirement pour indi sëñ bi Touba ndax commandant ba fa newoon moom dana sëñu ko waaye mën na leen defal loo xam ne boo ay kilifaam ñëwee te soppi ko it ñoo xam ne ay kilifaam ñoo ko sañ waaye moom mënta jox ndigal lu dog waaye mën na nag autorisation boo xam ne provisoirement lay doon sëñ Moodu naxanteeg moom dénk ko alal ji ci kër gi sàmmaloo ko ak sécurité kër gi yooyu yëpp nag dana tax tubaab ak ni mu bindoo day sawar ci gaal yoo xam ne dafa fees del ak xaalis te kenn du ko contrôler xamuñ ñaata la loolu mooy am rek loola neex tibbal waaye loolu lépp li leen soxal mooy nañ andi sëñ bi Tuubaa rek ci lañ yebale nag ci bisu talaata boobu ndaw lu dem sëñ Mandumbe fekk ko saam ne ko sëñ Tuubaa moo ma yónni nee na bu guddee nga fekk ko ci kër gi ci Tuubaa ngeen tase fa oto boobu daal dem nag Daarul Muxti wax ko borom Daaru Muxti
wax ko loolu. bañ demee ba ay 2 heures de matin nag ci la naar bi ñëw nag ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob ak sëñ Seex Xari ñu waajal sëriñ bi mboolem lañ soxla woon lépp it ma nga ci néeg bi wuti wuñ fenn lan bañ noppee oto sëriñ Balla Coro am na ñu ne sëñ oto sëñ Aafe am ñu ne oto sëñ Balla Coro waaye mën nañoo jàpp rek oto sëñ Balla Coro xëy na moo gën a siiw ci nettali yi waaye nag loolu yi ñoo xam ne ab naar moom la otoom yóbbu sëñ bi loolu du lu wér naar ba moom dafa àndoon ak ay nit ñu doon dox seeni soxla rek ci wetu Bambey ba guddi gi xaaj ñuy ñibbi si yem ci oto bi génne sëñ bi di yóbbu Tuuba ñu topp ca waaye amuñu essence ñu dem di wuti essence yeex a ñëw bi ñuy egsi ci suba gi fekk na ñu tëj bunt bi ci Tuuba ba gannaaw jant bu fenkee lañ door a dugg ci biir siyaare comme ñëpp waaye nag dañ caa doxee nag dem di wax ne seen oto moo yóbbu sëñ bi waaye du lu wér oto sëñ Balla Coro bi daal wér na ne moom moo andi sëriñ bi sëñ Basiiru ne ca ak sëñ Aafe ak sëñ Balla Coro dugg ci oto ba sëñ Moodu moom dafay des mook sëñ Maxtaar si li ci kër gi nekk sëñ Basiiru ne ko yóbbu ko bi ñu egsee ba tolloog ndaam it la sëñ Basiiru jàdd ak oto bi jël sëñ daam fekk sëñ daam di naafila ñaar rakk yi ko sëñ bi dégaloon raka benn bi téere kaw bi ci des téere suuf bi muy naafila ba toll ci suuratul mulki foofu la ko sëñ Basiiru ne sëñ Tuubaa la àndal mi ngi ci oto bi mu dagg ko keroog la ko mas a dagg te fay na ko daal di egsi nag fekk sëriñ bi ci biir oto bi ci sumie bi mu daal di dugg ànd ak ñoom bi ñu egsee ci kër gu mag gi ñu daal di wàcce sëriñ bi boobu ci buntu bu mag ma nga ca penku jullukaayu Korité ba xaw a jege armeel kër gudd te yaatu la woon ma nga tàmbalee ci miirub armeel yi ëmb kër sëñ Abdu Lahat kër sëñ Fallu ëmbaale ba ci kër sëñ Mbàkke Madina gi laal na ci ak kër sëñ Tuubaa gi ëmbaale kër soxna May Kubra ak soxna Musle yooyu yëpp ci la woon kon kër gu yaatoo yaatu la woon foofee nag lañu awee ca penku dugal sëñ bi ci biir biñ ko wàccee ba teg ko nag oto bi ko andi woon moo dem jëli ji sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke ñëw fekk na Ceerno ñëw na ñu door fa baat oto boobu yi nag mu dem jëli sëñ Fallu it ba muy ñëw mu àndaale sëñ Aafe Ñaŋ magam kon sëñ Mat Lamin Gaye nga ci woon ak bokkam yooyu ak sëñ Mandumbe kilifa yooyu yëpp ñëw ak sëñ Daam Abdurahmaan Lo ñooñu ñëpp bu ko defee nag biñ koy waajal nag ngir taxawu ko mi ngi tolloog fajar jot sëkk julli suba nga xam ne dañoo sëñ Mbàkke daa dox ci kanam ñaanal ko bam noppee rek ñu tàmbali wàccaay denc gi bañ waajee ba sori ca denc ba tuuti des ci sëñ Mbàkke ne waxtu dafa jot sëkk te moom bëggutoon ñuy def dara te julli jot kon nag nañ bàyyi lii dem julli ba di ko àggale ko ci la Mahamadan tànn xëy mi bokkoon ci liggéey bi te daa ko noddal daal di noddu ñu daal di julli ñaar rakay fajar noppit daal di xam teg ci ñaar rakay suba gi nag farata ji ba ñuy noppi rek lañ daal di ñëwaat ci denc ba àggale ko na ko sallallahu alayhi wa sallam amee woon noonu la ko sëñ bi amee yor bu altine bu tàng la fi sallallahu alayhi wa sallam jóge ñu denc ko fajare àllarba di denc ba ci digg ba ñu dem ak julli di ko àggale denc ba sëñ bi noonu rek la demee xarfan bi xarfan dara soppiku ci bañ denc ba noppi nag bañ xoolee ña fa daje ñëpp ci liggéey bi ak ñëpp kilifa yaag taalibe yaag ñëpp rek arafi Tuubaa la muy 20 nit ak juróom-ñett ba ñu ubbee bunt bi nag la doori siiw nag fekk seng nañ ko ba wërale ko ñëpp tàmbali ñëw nag fu ne mbooloo jóge fa waaye waa Tuubaa nag boobu Tuubaa dëkk bu ndaw la ñu fi ne bëriwut waaye bam laataa naaj rek fu ne nit jóge na fa ba dëkk bi raw màggalu Tuubaa waaye njëlbeen gi nag moom nit ñi dañoo xamutoon nu mu demee ñii dañuy sar xolle defe ne sëñ bi daa ñibbisi ci dëkk bi ñii di yuuxu xam ne sëñ bi daa ñëw ñëwin wii loolu moo xewoon ci bis boobu yi kon nag ñu ko Seex Moustapha daa ñaane rek ñëpp di ko fàttaliku ci bis boobu yi di ko ci ziyaara di ko ci sant di ko ci ñaanal kon bis bu mat a fàttaliku la bis bu mat a bàyyi xel la muy ñaar fukki fan ci muharram nga xam ne ci li ñëw Tuubaa gi noo ngi ci ndokkeel ñëpp di ñaan sëriñ bi xéewal yi mu àndaale ci dëkk bi mu wesaaroo ci réew mi ba mbas mi jóg fi xéewal am fi bekkoor jóg fi sëriñ Tuubaa nangu na sunu taalibe wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh